kontaan ngeen ci victoire bi bu baax a baax de oui tey gis nga mi ngi taw sax mi ngi taw de waaw kontaan rek dëkk bi dafa war a am changement quoi yaa ma gën a xam parce que tey jii nii am na lu bëri la nga xamante ni dëkk bi dafa war a changé ci côté yëpp parce que tey jii nii li fi nekk nii doxul système bi nga xamante ni moo fi jot a nekk depuis 1960 ba tey jii nii dara changé wul jeunes yi gisuñu seen bopp si dëkk bi kon mieux vaut ñu changé système bi quoi ñu xam ne tey jii président bu bees ñu doxal dëkk bi ànd ñu ñëpp liggéeyal dëkk bi quoi parce que tey jii loolu lañ soxla ñun loolu lañ soxla si Sénégal quoi dañuy ñaan yàlla naka ndam ni jik te en plus tamit mu xam ni sas nañ ko tamit sas ba nga xamante ne sas bu diis la bu mu fàtte mukk li nga xamante ne tey jii jot na fi am Bassirou Diomaye Faye li ñuy xaar si moom xaaruñ si dara lu mu liggéey Sénégal kese la ñuy xaar si moom amuñu beneen mbir ba nga xamante ni lu mu xaar lu mu liggéey Sénégal la ñuy xaar si moom quoi parce que tey jii nii nombre de dee ñi nga xam ne ñoo dee si manifestation yi ak ñi nga xam ne leen tëj nag gëstu xool loolu xam ne ñii ñëpp dañu doon xeex uniquement pour ñoom benn cause projet Pastef mu jëm kanam ñu mën ko am di liggéey Sénégal loolu moo taxoon tey jii nii li nga xamante ni loolu moo waroon suñu mbébét tey ñun ñëpp ñu gën a kontaan jeunes ñëpp ànd ak Bassirou Diomaye Faye loolu rek moo waroon tey jii nii suñu mbébét bi nga xamante ni tey jii nii yàlla ka ndam ni jik quoi yàlla ka ndam ni jik nga xamante ni tey jii nii mu nekk ñi nga gaañ lii bettuñu ñun barki alxuraan bettuñu dañ koo yàgg na xeex lii dañoo dox ci ay xaaxaan dégg muy nàcc ñuy dem xam ne ñoo bëgg dara foo demee ba Sénégal dee toog gënal la dee nga xam ni xoolal tuwaay ñun yoon wi dañ koo xeex ñun Sonko dañ koo xeex Sonko dañ koo gëm ñun jàppandi ci yoon wi dañoo jàpp mooy ci lu ñu jaral ñu dee faatu xëy na ñu dañoo bokk si ñu faatu wala ñu gaañu waaye ñëpp ci yoon wi lañ bokk dañoo xeex ndax ñun li bett ñu gaañ dañ koo mérito Sonko la ñu bëgg waaye Sonko Diomaye moom moo am problème nag bu desee dëgg rek dañ ko waxtaanee moom moo am problème te xam nga lu tax dañoo jël li ñëpp di xëccoo jox ko ne ko am jiital doxalal di xaar ci moom résultat yu leer nañ gis nga moom xoolalee 1 an lañ ko may mat 6 mois buñ gisee lu ñu xam si waay ko day am problème te xam naa ni moom il est très conscient ku jàngal ko am xam-xam la xoolal te Sonko du ko bàyyi ci yoon xoolee da koy teg ci yoon incha allah ñun Sonko la ñu bëgg tey nan nga gisee élection yi. neex na. waaw tey ban yëg-yëg nga am. kontaan xanaa. waaw fierté quoi. waaw tey président bi toog muy Bassirou Diomaye Faye lan nga gis si moom. lan nga koy wax mu góorgóorlu rek. mu góorgóorlu quoi. waaw instant yi jeunes yi nu ñu def. jeunes yi dañoo sonn. ah waaw dañoo sonn de. waaw moo tax ñu paas dem si yoonu Espagne bi wër na alxuraanu karim. taxaw dëgër rek taxaw dëgër rek. ah waaw mais Bassirou ñoo gisee saa bañ a war ko dafa ñaa la. ko moo loolu xaanu xool. xanaa du xool. alors soxna si maa ngi lay ziar. daw na xanaa comme Amadou Bala. Ndiaye dama lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. si loo nekk. ñu ngi nii rek. ba yaa ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm baax tey bari yëg-yëg nga am. waaye kontaan. continuer rek. ndax lii ñun dañoo nekk suñu mbébét boo xëyee ni dañ ko soxla woon. ñun senes yëpp. te lii dafa am loo xëyee ni nii ñun. amul leen loo xëyee ni ñun seen ñu bëgg ko lu liggéey. ndax liggéey moo ñu tax a jug. kon tey bu ñu gisee koo xëyee ni jëlee di soo pour liggéey. ñu dañ koy jàppale. bu baax moo tax tey ñun ñëpp waa Yaraax ñëpp génn. ngi def lu nice quoi. lan ngay wax Diomaye Faye. Diomaye na ko nag ñu gën a góorgóorlu rek. ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam. dana nag jiite ñu na ko nag ñëpp ñu ngi jiite. incha allah dina baax. waaw waaw yow la wax yow. Ndiaye maa ngi lay nuyu. waaye ñun Diomaye rek la ñuy topp. tey lan moo waral ambiance bi. waaw réew mi dafa métti di leen sax amul mu ñu maa ni mbir sa toño. billaay walaay. kon daal Diomaye loo koy wax yow. bari sa gee sa toñ réew mi métti. billaahi walaahi. kon am mbégte di ko ñaanal nag yan bi yàlla na ko yàlla jagal si barke Seydina Muhammad vraiment dañoo kontaan ba ma ñu ñoo wax. lan ngay wax macha allah Diomaye na di ko wax nag seen yëpp a ñu ngi ci ginnaawam na fesee ne def ko liñ ko sas rek na xa def. incha allah waaw loolu kontaan nañ yow yow la wax nga ni. kontaan naa félicitation Diomaye di encouragé Amadou Ba Diomaye nag ak Sonko dañ leen a sas nañ fi def loo xam ne Macky Sall defu ko fi loolu dong la Sénégal dem kanam. kontaan nañ ci yow.
kenn du dem fenn. fii la ñuy toog liggéey kenn du dem kaaw. doo dugg si gaal yi. ñoo gaal yi ñu dëppoo ñoo toog liggéey. yaa wax loolu de. li ñuy wuti si fii la ñuy toog liggéeyam si gune yam mool yi. kon xam naa jën dina am kon. kontaan nañ si yow. jaay géej gum jaay yëpp ñu nangu ko. yàlla na jàmm yàgg. si yàgg. instant bi ñu toll nii fii si Kappa Yarax mi ngi neex lool kon instant yi gars yi nee na Sonko rek la ñuy topp. waaw ñoom Sonko rek la ñuy topp Sonko kese. ku yor leneen tee ko. barke Serigne Bamba Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. amul leneen. day daw rek loolu nga gis yow. waaw boo xamante ni mbooloo mi jéggi na doyo trop actuellement ndax xam naa ni tey guddi bi du yomb fii si Yarax kon nag mi ngi noonu laa ilaaha illa la ñuy wax Bassirou Diomaye Faye kenn la si réew mi te lépp moo waral mbooloo mu mel nii kon lii du yomb gars yi ngeen di gars yi Sonko kese la gars yi wax ko gars yi nee nañ Sonko kese la ñuy topp nekk sant yàlla bu baax tey nan nga gisee élection yi. waaw kontaan rek ci sénégalais yi. waaw tey mobilisation bi nga gis yow maanaam tey si suba gi xam nga tey lan nga ko jàngatee. waaw man lu ma gisoon muy ñëw la. waaw ndax jàpp naa ni Sénégal fi mu tolloon. képp ku am gis-gis rek. xam nga fu mu jëmoon. waaw. tey lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye. waaw Bassirou moom di ko wax ni ko lañ ko waxoon rek. dañ ko sas. dañ koo sas waaw. lan ngeen ko sas. non xam na ko ñun xam nga déggante nañu entre patriote. déggante nañu soxla ñuy wax. loolu waaw entre patriote dañuy déggante si xel la quoi. loolu si xel la. ayca patriote aywa jaajëf kontaan nañ si yow. lan ngay wax Diomaye Faye. xanaa bu góorgóorlu am ñu dem daan lañ takku liggéey taxaw dëgër kontaan nañ si yow kon place ba ngoog gars yi ñoo ngi lay nuyu si gannaaw bi. Sonko rek lay topp. waaw ñu ngi lay fay. ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay. tey nan nga gisee bis bi. waaw bis bi bëgg la rek gars yi dañuy wanale maam li jaroon li taxoon ñu doon rey suñu bopp depuis boobu ba léegi yàlla may nañu ko tey. waaw Diomaye dañ koy ñaan rek. na am ngor li nga defal nii li yombul quoi. yombul waaw incha allah léegi dañoo bëgg maanaam li nga xamante ne dañoo xëy yàlla may nañu ko. léegi dañoo bëgg réew mi changé nag. waaw kontaan nañ si yow na ci ne. maa ngi lay jaare. dala siyaar bi si loo nekk. maa ngi sant tey ban mbégte ngay am. non tey damaa kontaan barke Serigne Touba Mbacke. parce que Sénégal réew mi dafa soppeeku dafa ndara soppeeku est-ce que amay dégg ndax parce que Ousmane Sonko dañoo tegal projet bu leer nañ ñun jeunesse bi est-ce que amay dégg ñun Ousmane Sonko moo ñu taxu ba mu dëgër instant yi taxaw lan ngay wax Bassirou li may gis nii musuma voté mais dama jug dem voté ji ndax Sonko kontaan nañ ndax dañoo bëgg soppite ci réew mi waaw ndax jeunes yëpp dañoo am yaakaar jeunes yëpp la seen yaakaar tas ak Serigne Touba Mbacke kontaan nañ si yow waaw noonu la demee ok merci ful mooy ñëw noonu dëkk bi instant bi ni mu yëngoo ëpp na amatul benn werante kon moo ngi ne kon may fa loolu waaye Sonko la ñu wax waaye man la Bamba laxas Sonko laxas dina gën a bëri am mbégte bu rëy bëgg tey noo gisee élection yi waaye kontaan rek xaw ma wax la sama doomu ndey dama ne maa lay fay. si loo nekk sant. tey ban yëg-yëg nga am. waaye xol bu sedd. ak yaakaar Sénégal bu ëllëg bu normal. ba nga xam ne saa ñun ndaw ñi ñun ñëpp a ciy gis suñu bopp. instant yi dañoo sonnoon. instant yi nag fu mu nekk nii xel dal na yaakaar instant yi nii ñëwaat na. tey lan ngay wax Bassirou. ah Bassirou xol bu sedd guy laa am ci moom ma ne ko. dama ne Bassirou. waaw instant yi nañu jàppale ndaw yi li ñuy def. ba ñàkk seen bakkan. ngir mu ñëw. nañu ci jéem a xool. ba defar sunu réew comme niñ ko bëggee. réew mu jag rek nañuy xaar ci moom. incha allah xaaru ci moom leneen lu dul réew mu jag. kontaan nañ si yow. kontaan nañ bu baax yàlla jaajëf ok. kontaan naa moom. ban mbégte nga am tey. mbégte bu rëy laa am barke Serigne Baba Mbacke mbégte bu rëy laa am sa yow kii aussi. Diagne mi sama doom day yàgg na maa convaincre. man moom boo bëggee dégg-dégg. Macky Sall laa woon. moom laa woon. mais démb bi ma tëddee ci guddi gi. laa déglu benn waay bu ñaan Tawfekh Mbaye. ndeysaan muy wax ay jaar-jaaram comme ça fi Macky Sall jaar ak Cheikh Béthio. fa laa jaalee dogu wooteel Diomaye Faye. barke Serigne Bamba Diomaye laa wooteel tey jii. lan ngay wax Diomaye kon. non ne ko mu góorgóorlu parce que sama classe nga xam ne ànd woon ak moom. ñu tëdd ba guddi am lu leen dam ñu ànd ak moom. na góorgóorlu ngir ñoom. na def mook Sonko. ñu jiite réew mi te nga xamante ne nii mooy wareefu réew mi ak xam ne sénégalais yi sas nañ leen. sas na leen tey sénégalais dañ leen sas. barke Serigne Bamba boo xoolee record bi mu baatere. moo la
nga xam ne sénégalais sas na leen nañ góorgóorlu bu baax kontaan nañ si yow waaw rafet na yàlla jàmm yàgg bëgguñu Diomaye moo fi ne moo ñu jaral lu ne barke Serigne Touba ñun bëgguñu ku dul Diomaye la ñuy topp moom la ñu àndal moom la ñu gëm barke Alxuraanu Karim Diomaye rek la ñuy topp ñu keneen lan nga koy wax lan nga koy wax non Diom am vidéo ma bàyyi lan ngay wax Diomaye li ma koy wax lenn la mu jàppale jeunes yi ndax jeunes yi sonn nañu si ñoom daa tax ñuy daj lu ne barke Serigne Saliou Mbacké une semaine gi xëyuma ndax Diomaye te xoolal dañu faa teg jeexal kon nañu jàppale ñun ñëpp suñuy liggéey ñu gën see am ay kii yu baax waaw gën a jàppale Sénégal yi ndax ginnaaw Sénégal yi ñoo ko jàppale kon daa war a jàppale Sénégal yi kontaan nañ si yow non kontaan nañu si yéen yàlla na jàmm waaw di woo ñëpp suba fii inshallah maa fi yëngal dina neex maa ngi leen di woon ak yéen den ñëw inshallah jàpp si waaw ok den ñëw waaw ok bii mbégte lan la kontaan rek. waaw nan nga gis élection yi tey. kontaan rek na xamoon nañ Diomaye da koy jël. dañoo sonn ci borom kanami lax yi nañ jox xale yi réew mi ñu téye ko ñu ndaw ñu nekk si jàmm waaw ñu ngi ni bañ juddoo ba tey mosuñoo am liggéey mosuñoo laal bourse dañoo bëgg di laal ci bourse yi waaw. kontaan nañ si yow. ok merci si loo nekk yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm bu baax a baax. tey lan nga ñuy wax si élection yi nga xamante ni moo xew tey. waaw élection yi lii xew nii yëpp waajaloon nañ ko parce que ñoo mën ñoo ëpp doole affaire bi du combat parce que affaire bi du combat. Sonko dafa batale ku mu batale dóor ko dóoru métti kon Sonko bu ñëwoon nu muy demee. day métti trop ñun avant midi xam nañ ne comme ni ñu ko waxee woon rek. xëdd voté ndogu jubilé. loolu moo doon si philosophie te Sonko loolu la ñu ko waxee woon. te loolu am. est-ce que xalaatoon ngeen deuxième tour. non ñun duñ dem deuxième tour. parce que ñoo mën ñoo ëpp doole. yéen a gën a féete xale. ñoo gën a féete xale Diomaye rek borom ñaari jabar yi. na ba 2024 doon xale bu meer walaay li sa mérité. ñun dañoo toog 10 ans wa ngi nii Pastef ñi ñuy toroxal. ñii di exilé. ñii dee. ñii nekk si kase bi barki démb lañ génn dañoo sonn parce que lii c'est mérité. bilaay walaay. mais lan ngay wax aussi nga Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye xanaa mu gestu jeunesse bi ndax jeunesse bi moom. Sonko wax na ko barki démb. wax na ko démb si barki démb si Mbour. nee na foo boo wootee Kéréfane. Mbaboo topp la. yow am nga sas bu rëy. kon Bassirou sas bu rëy moo ngi koy xaar incha allah. te xam nañ ne projet bi day aboutir incha allah lépp dina baax. jeunesse bi laay wax nag nañ préparé takku liggéey te xam ne ñoom ñëpp dinañ liggéey. te Sonko wax na ko de. Sénégal dina naat dina neex. bilaay ñun namatuñ dem Europe barki yàlla bu ñu amoon suba fii billet avion dañuy toog. bilaay kontaan nañ si yow. dematuñ fenn maa leen gën a kontaan. bilaay 85% lañ leen di dóor. bilaay amul deuxième tour. leer na affaire yi jeex na tàkk. ok merci yàlla waaw di Pastef Yaraax loo si wax. non Pastef Yaraax dafa def campagne bu extraordinaire ànd si toute la coalition Diomaye président. billaay walaay kontaan nañ si ñoom. parce que victoire bi ñu am nii. dafa leer nañu. école montagne 6. amul benn bureau de vote bu ñu fa gagné. fépp laa leen dóor. lii bu nekkoon dañ doon dem allez bu ñu wàcc dóor naa leen. billaay walaay. bàcc yi amul fenn lii bàcc yi musuma ko gis élection présidentielle. Yaraax baatare ngeen ko. non mention spéciale à Hann Bel-Air billaay walaay. def nañ le tout ba gagné ñun instant dañuy jubilé par force te bu si kanam tuuti ngeen may ma permanence ba ñu yëngal deuxième parce que yàlla inshallah maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. ok merci beaucoup. Pastef vaincra, Pastef vivra. bëgg di nga boo demee Touba xale yu ndaw yi ñu jàng alxuraan di ko ñaanal di nekk si Sonko di ko ñaanal Sonko xam ne lañ koy ñaan xoolal ñun si jeunes yi nañu yóbbu Europe dugal ñu si vol ñu dem Europe liggéeyi. da ngeen di dem waaw est-ce que fii du ko dàq nga yaakaar. non ñu bàyyi ñu dem Europe liggéey ko gaañ ñu bëgg ñu yëg si xoolal bëgg ñu yëgati si gaañ ok kontaan nañ si yéen na Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye du réew mi fay la sant waaw xanaa da nga am mbégte bu kontaan bu rëy souvent bi ñuy dund dafa métti li ñuy daj dafa métti ñun borom teg ak maani loolu bañ sa morom nango xam nga loolu dafay war a jeex dëgg bi dañoo sonn ceeb bi yokku na mburu mi yokku na lépp yokku na dafa jot sëkk ñoo am président bu bees ñoo am xale moo mën a yor réew looloo leer ñii dañoo naaj kontaan nañ seen boobu yi ndox nekk salaamaaleykum ñoo ngi ziar si loo nekk yaa ngi ci jàmm alhamdulilah tey nan nga gisee élection yi waaw mais lu mënul ñàkk la
lii la Sénégal soxla woon. liñ ko sant ba léegi il fallait changement am. te lu ci gën a garaaw mooy. waa ji premier tour lañ ko bàcc. lu ma gënoon neex ci élection yi mooy. boo moo jur Amadou dugal deuxième. kon tey ban mbégte nga am. ban mbégte nga am. mais bu Sénégal yëpp am rek. lan ngay wax Diomaye. Diomaye na xool ñi génn. parce que gis na lool. waaye yàlla bëri na sutura. kontaan nañ ci yow. ñoo la gën a bëgg. ok merci beaucoup. yéen a ngi gis noonu ambiance boo xamante ni muy ambiance bu mag fii si Yaraax Bassirou Diomaye Faye baatare ko 100% mu nekk lu neex kon nag instant yi fii moo ngi yëngu-yëngu bu neex deux roues yi ñoo ngi def ambiance boo xamante ni doy na waar kon lii rek la mën a mel Sonko mooy borom réew mi kon nag kontaan nañ si. ayca nee naa leen du yóbbu benn yoon kontaan nañ si yéen. topp ko nële jël ko nële. taxaw oh. taxaw la. Thier bàyyi ko mu dem. xam nga gis nga Ousmane Sonko suba dañu waroon dem ba ndigi Ndakaaru defal ko fa monument. jar na ko de. barki Seydina Mohamed. ndax lan parce que xam nga la moo tax. dañ ko sonal ba nga xamante ni xoj ko yàq otom tëj ko def ko lu nekk. yàlla ne xoola lii nii du fi amee. man waxoon naa leen ko ñoom ñi naan Macky Sall waxoon naa leen ku mu ump da ngay xool ci Firawna ak yeneen yàlla Moussa. lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye na dal ak jàmm débutant la nag day doog a ñëw bu ko kenn sorxo nañ ko bàyyi mu jël temps am waaw. parce que tey campagne bi Yaraax tey noo ko gisee. moo waay Yaraax ñoo fi mën nga la Yaraax ñoo fi mën ñii xoolal ñii ay noonu lañ man du ma wax ak noonu de man samay noonu du ma leen gës man su ma wax du ma gës. deuxième tour yow Macky Sall deuxième tour lañ tàggat lañ ay tàggat lan nga ngari. non deuxième tour man li may wax daal li may wax leen na la comme ko xaw ma jógee la xaw ma Diomaye ñam yi ngeen nuroo sigil sax yéen. wax leen ko ni moom mi wax ci TikTok bi ne moom du politique wax leen ko. non man politique gu ma bàyyi ko mu wax. man ko xam sama jëmm xam ni. waaw miin na réseaux sociaux yi. waaw loolu leer na. mais li may wax jógee xaw ma Diomaye. ñam mi bëri dafa cher. naka wàññi wax dëgg yàlla damay wax de. ma yaakaar ne fi la ko fekk. non fekk mais naka wàññi rek dimbali ñu rek te yàlla moo tax naka wàññi nañu jàppale man dama bëgg a lekk ak samay morom. waaw xibet bi bu mu ko laal naka bàyyi noonu. te yàlla doo day wax non te yàlla rek tax xibet bi gars yi. waaw bu mu ko laal na ko yokku ndax xibet bi entreprise la. sunu bet entreprise la. xale yaa ngi nii kenn ku ne mi ngi ciy gagné 3 millions kii gagné na 3 millions bi paas waaw noonu am na mais nag ñi ngi koy ñaanal mu dal ak jàmm. wax dëgg yàlla mais tamit nag gàcce ngaalaama Macky Sall. sama baay bu baax boobu. ba rek dara man aram loo Kumba Thiam Macky Sall yaa am jóg. waaw fi mu ne moom ñëpp kontaan nañ moom. wax dëgg fa kontaan nañ trop liñ doon ñaan comme yàlla saa borom naa la xel a ngi waaj a dal xel dal na sax laa mën a wax. daan nga xalaat sax est-ce que deuxième tour doon nga ko xalaat. non deuxième tour mënu ci am moom. waaw yaakaaruma ko de moom. mu mënu ci am moom waaw. li nga gis daal li ma xel dalagul na sama xel gisoo ni ma toogee nii laa bee ne ci sama jàmm. kon lan ngay wax Bassirou ko. waaw di ko wax ne yaa ma gën a xam rek na ko teg ci yoon rek. waaw yaa ma na wàññi lépp daal l'essentiel que yaa ma gën a xam. waaw ak sunu même sunu géej gi tamit nañu téye bato yi waaw liggéey mën a am ñun ñu mën a liggéey waaw yaa ma gën a xam. lamb yi gën a bëri tamit na mbapat yi gën a bëri. dañoo gën a soxla man sax ñoo la nañu téye bato yi oto yi mën di liggéey transport yi dugg léegi après tamit ñu mën a teg lamb yi mbapat yi mën a bëri man lii laa koy wax. waaw arène bi ubbi mbapat yi na gën a bëri mbapat yi na gën a bëri nag yi na bëri xaalis bi na gën a bëri wasalaam. mu yokk xaalis. waaw na yokk xaalis bi mbapat yi na gën a bëri. incha allah waaw loolu laa kontaan nañ trop ñëpp. ñu ngi lay fay. di la ziar. ñu lay jëlee ziar kontaan trop. bëgg lool si koñ bi vraiment. ndax li nekkul yëfu nit. li mbiru yàlla la. ndax lu toll li weeru koor boo xoolee doomu aadama yi ni ñuy génnee ak seen xol yi nu mu féexee. te gisaguñ dara rek. moo lay wan ne benn mbégte boo xam ne yàlla ko def si xol yi. ñun nag yaakaar bu ñu am. ñu ngi ñaan yàlla bu mu tas. yaakaar boobu ñu am yàlla ñu yàlla jàppale. tey vote bi tey nan nga ko gisee. vote bi nan lañ ko gisee ñun ñëpp. Sénégal li mosu fay am. élection boo xam ne jeexagul sax. ñu xam ku gagné. c'est la première fois. léeg-léeg li xew nag lii xew gannaaw lii lu ñu intéressé wuñ. xamuñu lu ñu intéressé mooy lii xew nii. ñu teg suñu bët. ñu ngi sant yàlla bu baax di kontaan si yéen. kon lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye. ñu koy wax daal ñu koy ñaanal yàlla. ndax nguur yàlla moo koy joxe. liggéey mu yegg yàlla moo koy joxe. yaakaar bi ñu am si moom. yàlla ko yàlla dooleel yàlla kàttanal ko ba mu eggali ko. suñu yaakaar si moom yàlla bu mu tas. yàlla nekk président yi gën yi jaar Sénégal. est-ce que yow doon nga xalaat deuxième tour yow. deuxième tour
mënul am ndax deuxième tour fu mu doon amee boo déggee kii am na 40 ñun la kii am na 20 wala am na 30 mais kii am na 100 kële am na 3 foofu deuxième tour jarul muy am. mënu fa am boo gisee mu waxee ko ni pour ñu jàngul bu leen ñu nax ay constitution kay affaire këyit gondi wuñ waaye téeméer moo ëpp ñett. kontaan nañ si yow bëgg loo nekk. sant Yàlla xanaa mbégte dafa nekk si yow. waaw ñuy sant yàlla de. nan nga gisee tey élection yi. waaw élection yi moom sant yàlla alhamdulilah jaar na ci yoon waaw. tey Kapa comme vote bi nan nga ko gisee. vote bi alhamdulilah ñëpp génn nañ voté massivement te loolu lañ doon ñaan jeunes yëpp génn nañ porté nañ le combat voté nañ alhamdulilah. Victoire provisoire lañ mën a wax victoire définitive génnagul bu génnee nag. ñu ngi xaar deuxième tour kon. deuxième tour non yaakaaruma ko franchement yaakaaruma deuxième tour. kon lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye. Félicitations liggéey la am. parce que dëkk bi bëri na ay jeunes. nañ liggéey. waaw loolu daal nga gis. liggéey rek. kontaan nañ si yow. waaw félicitations. yàlla na jàmm yàgg. merci beaucoup. waaw Mercedes. ñoo ngi leen di nuyu de. fay nañ leen. si loo nekk. sant Serigne Touba. tey dama laa fekk daa mel ni nga bi kontaan de. mbégte la ñu àndal. tey nan nga gis élection yi. damaa jaar léegi for 200. waaw mooy woon ne changement am na. changement am na. fii nii kay yaakaar naa li nga tàmbalee gis di for xaalis. xam nga gëj nañ for xaalis 2012 nga defoon xaalis. waaw sànq laa for 200 fii. waaw. tey nan nga gisee élection yi. kontaan rek. si Yaraax tey. kontaan mbégte. dañ leen a faj. wan leen ne carrément dool nañ ci ñoom. bëgg nañ kontaan nañ. waaw kontaan nañ. kon lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye tey. mu ñëw def li nga xamante ne moom la ñuy xaar ak lim ñu woon. waaw loolu kese la. xalaat deuxième tour. deuxième tour. pour élection bi. non non deuxième tour moo xalaatuma ko moom. lu tax loolu. fii mënuñ sàcc. mënuñ sàcc affaire lenn nañ fépp lañ leen dóor. ñi si topp ñëpp zéro lañ am. kon fa lay jaaral deuxième tour. kontaan nañ si yow. kontaan nañ bëgg nañ. bëgg nañ yow lan neex yow. ziar nañ de. noo gisee élection yi kontaan. bëgg. saa yi kontaan gi ñu kontaan nii mënuñ la koo wax. victoire ndaw ñi la. xale yi depuis ay année depuis indépendance sans seconde pas yi fi nekkoon di yàq si réew. kon jëratul dem réew. jërëjëf waay loo fay def. gaal yeeg ñii del xool bàgg bi ñëwaat kenn du dem wala buy dem dee ko xool la ngay sikki sàkk benn taux bu ndaw lay doon. te ak Sonko nii ak Diomaye nii espoir dafa amaat. liggéey ñàkk jariñu lépp tegu ci yoon. loi bi tegu ci loi yi tegu ci yoon justice tegu ci yoon. xaalis bi ñu partagé ko équitablement ñëpp gis seen bopp. kontaan nañ yow. kontaan nañ. yàlla na jàmm yàgg yàlla na jàmm yàgg. fu la nekk. sant yàlla bu baax tey ban mbégte nga am tey. waaw tey kontaan rek. comme que sunu leader bi gagné na si jàmm moom. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. di ñaan yàlla ndam di jikko. Sénégal jëm si kaw si kanam incha allah. tey yow jàppan nga deuxième tour tey. non deuxième tour moom xalaatuma ko woon wax dëgg yàlla. xalaatoon naa ne premier tour bi si leen di gagné incha allah. tey campagne bi vote yi nan nga ko gisee Yaraax tey. vote yi Yaraax jaar na yoon nit ñi dem nañ vote si jàmm ak salaam waaw. kon lan koy wax ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye. Bassirou ñu ngi koy ñaanal rek fi mu bëgg a àggale Sénégal. yàlla na ko fa yàlla jàppale mu àggale ko fa incha allah. amiin kontaan nañ si yow. waaw jërëjëf. yàlla na jàmm yàgg. nekk baa yaa ngi si jàmm. sant nañ Serigne Touba bu baax. tey nan nga gisee élection yi tey. waaw élection yi ni mu demee ñëpp gis nañ ko. ñin ñi génn nañ voté ji yàlla it daa mel ni mi ngi ba def lu gën. noo ngi am yaakaar daal ci président bi nga xam ne si nii moo gën ci réew mi suñu borom dina ko fi teg. tey est-ce que jàppan nga ni élection yi dina agsi fii comme ça ni mu mel nii. waaw amoon nañ ci nag yaakaar lool ndax boo xoolee parti yëpp dañoo maase dem ci Sonko ji. moo tax ñun moom wax dëgg yàlla ni mu demee nii bettuñu benn yoon. wax dëgg yàlla yow deuxième tour mosoo ko xalaat benn yoon. non non man moom xalaatu moon ni deuxième tour dina am. gëmoon naa ni. Diomaye coalition day gagné premier tour. loolu laa mës a gëm man moom li bettu ma. mosu la bett benn yoon. déedéet bettu ma benn yoon. kon tey lan ngay wax booy ñaax lan ngay wax Bassirou. man kay maa ngi ñaax Bassirou ak Sonko yëpp ñu xam ni. ñëpp am lu ñu yoon waaye ñoom ñoo ci raw. ndax ñoom nit ñi dañoo ñenn ñi dañ cee ñàkk seen i bakkan ci projet bi ñii ñàkk ci seen alal. ñuy toj ci seen i bitik ñii ñàkk ci seen ay mbokk ñii ñàkk ci seen ay doom lépp ngir projet bi nga xam ne indi nañ ñu ko kon nag li ñu leen di ñaaxee mooy projet boobu na doon seen yitte ba ëllëg sénégalais yi buñ ne àccam ci ñoom loolu ñu leen di ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy kattanal leen ba nañ ko bëggee te niséré ko noonu ñu amee ko noonu de Sénégal changé doon meneen réew moo xam ni kenn ku nekk da ciy gis boppam. kon yaakaar nga ndaw yi doon dem si gaal yi kon. waaw ñoom de li ñu wax bu fekkee ni yàlla def na ñu dëggal ko. yaakaar naa gaal moom képp ku ko wootee te ku ne doo gis client moom. waaw loolu moom dund gi nag. dund gi lépp dund gi mooy première Sénégal moom li ñuy njëkk a réglé mooy dund gi ndax cher na. borom kër yëpp ñu ngi jooy ndax dund gi cher ñoom nag bañ ñëwee neewoon nan buñ jëlee réew mi yooyu yëpp doon ko wàññi. kon nag
seetaan dàq ci mu daje ñu ngi ubbi suñuy bët di xool ba xam ndax ñoom la ñu waxoon dinañ ko defal duñ ko def. Capa TV yàlla na yàlla barkeel leen yëkkati ko ba mu àgg ci télé yi mag yi barki Cheikhul Khadim. amiin waay jërë ngeen jëf.